ngi yéen parce que bu oustaz xasee wax ba pare tam dañ koy yemale foofu rek waaw pour yéeme rek dañoo daje ci suñ doon tafsiré Quran suñu xamante de saybatul hamd moo doon tafsir foofu Pikine ñuy jàng ñuy nekk ci tafsir bi rek saybatu ñëw ba ci diggante xudar ak Moussa xam nga baatin la te moom boobu bëggula wax ci yooyu mu wax ba pare ma def nii tàllal ko loxo mu ne ma ne ko mais firil loolu gaa yëpp gestu wax kii moom mooy kat mu ne ko waaw lan laa fi ma ne ko déet da ngay tafsir àgg nga ci xudar ak Moussa da ñuy firil diggante bi boo ko mënte firi tam nga bàyyi ko ñun tam dañuy ñëw pour jàng Cissé moom ndeke mu ngi may xool naa waaw mais kii kan la war a doon xam na deret ji peut-être mu ngi xëy suñ xamante laay wax de say batu da di tourné ne ma léegi li ma bëgg a wax ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm ak bëgg xam-xamam dal di ne ma li ma bëgg a wax léegi dama bëgg nga firu ko yow ma ne ko jógal foofu nga toog ma ñëw toog foofu firi ko gaa yi nag ne fa la tafsir ba yem ma ne ko non yaa ngi toog foofu jógal ci siège bi ma ñëw toog ci siège bi firi ko ma génn rek si sédar yow foo dëkk yow ma ne ko maa ngi dëkk caara yi ma ne ma dinaa jàngale foofu caara foofu de dafa mel ni sax am na sama nijaay bi ñu may dégg ñu koy wax mu nekk foofu affaire yooyu ma ne teg nag ma ne ko sa benn nijaay dëkk Saalum Sekk la sant mu ne ma ne ko mooy sama baay mu ne moo tax sa fitu dëgër est-ce que moo tax